الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين المكين وعلى آله وأصحابه سبيل الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi sant yàlla bu baax tey julliwaat ci santu sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. tey ñaan sunu borom tabaaraka wa taala dolliwaat ngërëm ci sunu yaakaar sunu wasila Seex Ahmad al Xadim. tey ñaanal sunu kilifa bu tedd gi Seex Muhammadul Muntaxa sunu borom yàggal lool te wéral ko. tey ndokkeel mbokk yi di leen ndokkeel mboolem xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci weeru màgg bu tedd bi nga xam ne ci lañu nekk di weeru Ramadan nga xam ne moo di weer bu gën ci weer yi, weer bu ñuy jaamoo yàlla ci wii la ko gën a leen. tey ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mboolem loo xam ne santaane du nëpp ci jullit bu ne nga mën koo matal na ko santaane te mu nangu ko te jéggal ñu mboolem ni fii ay juumte. ci jamono ji nga xam ne ci lañ nekk nga xam ne jamono yu njéggal la ndax ñu ngi ci digg bi te dafa xool ne jël benn yërmaande la, digg bi njéggal la, mujj gi ak goreel la ci sawara. kon ci fan yi njéggal yi ñu nekk yàlla ñu fi borom tabaaraka wa taala jéggal. muy weer woo xam ne ni ñu ko waxee muy weer wu gën a màgg gën a tedd ci mboolem weer yi. yàlla ñu tànn lenn lu ne am lu ko ci gënal. noonu la tànn weeru koor mu gënal ko ci mboolem weer yi. muy weer woo xam ne li mu gënal nga xam ne lu mu gënal ci la ko gënal mooy alquran ci weer wi ñu nekk ci la ko wàcce. ndax dafa am ne sahru ramadan alladi unsila fihi alquran. ndax dañuy wax ne alquran wàcc gi weeru koor gën ci weer yi loolu cat ngay alquran lay wane. guddi ga nga xam ne ci la wàcce sax moo gën ci guddi yi te guddi gi Laylatul Qadr. kon weeru la woo xam ne weeru barke la waaye weeru mbégte la. weer la woo xam ne sunu borom tabaaraka wa taala da ci ful yool yi. ñu wax ne ku def benn ñu fay la ko ba muy ñu fulal la ko ba muy fukk. loolu bañ koy wax weeru koor saxul. weeru koor moom sunu borom mooy ful ba nam ko soobe. weer la woo xam ne sunu borom da ciy ful jëf yu baax yi. weer la woo xam ne lu ci ab jullit ñaan sunu borom dana ko nangu. weer la woo xam ne weeru nangu ñaan la. weer la woo xam ne buñ ci agsee dañuy tijji wunti àjjana yi tëj wunti sawara yi. weer la woo xam ne ku ci tuub sunu borom tabaaraka wa taala dana la jéggal. weer la woo xam ne ku ci yaxante ci lu baax day du lom. texe day ñeel na jëpp waajoo xam ne war na ko dëgg-dëgg na ko borom santaane. maa ngi dokkeel ki nga xam ne taxawee na weeru koor dëgg-dëgg nañ ko war a taxawee. texe day ñeel na képp koo xam ne dafa woor weeru koor taxawi guddi yi ngir yàlla rekk. kooku day njëggal ñeel na ko, ngërëmal sunu borom yi nekk ñeel na ko. bokk yi nañ ragal yàlla te bàyyi xel lool lu baax rawatina ci weer wi ñu nekk. mboolem lu waay di def ci lu baax bu ñu agsee ci weeru koor na ko gën a yokk. dañuy moytu lu bon ndax lu bon aay na jamono ju ne waaye ci weeru koor la gën a aay. lu mel ne jëw ak rambaaj ak waxi caaxaan. ndax ni ko Sëriñ Tuubaa di jàngalee di wax ne
booy woor da ngay wooraale sa bépp cër. booy woor da ngay woor ni nga woorale sa biir ak sa kanam nga woorale noonu yi sa mboolem cër yëpp. waaye dax na as-sawmu an yasuuma kullu abdin wa kullu ma yaqdi fatan bi sahwi. waaye dax ne balaa na kuy woor te koor ga day jëliwut lu dul ak xiif yàlla ci yàlla musal. nga góorgóorlu ba woorale sa biir, sa nopp yi na nga ko wooral ba bu ci diglu lu arab, sa làmmiñ yi ba bu ci wax lu arab. ndax mbokk mi doon jàngale léegi di wax sunnay koor yoo xam ne bokk na ci bàyyi wax ju amul njëriñ. ndax wax ju bon moom ci jamono ju ne dafa arab boo wooree boo wóoru. weeru koor nag jëpp wax joo xam ne amul njëriñ nga xam ne waxee dara rekk la, ñu ne bu ne war ngaa góorgóorlu ci musal ci saw làmmiñ. fexeel ba mboolem say wax ci yëpp na nga ko feesal ci tudd yàlla, lu mel ne di jàng alquran ak di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon nañ moytu comme ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi jàngalee, wooral sunu biir ak sunu kanam kese tey wooral sunu lépp. ndax woor kat da ngay woor waaye nag sa jëpp cër dafa war a woor fi koor gi dale ba fa jeexee. ndax mbokk yi de ku ne seetlu na ne bu koor dee tàmbali nit ñi day dañuy am pas-pas lool ci di taxawee koor gi ñu ko suñu borom santaane di taxawee naafile yi. waaye seetlu nañ ne it buñ demee ba koor gi dox as ndiir rek ma fii ñu toll da ngay gis ne ñu bari dañuy bàyyandi. da ngay seetlu ne jàkk yi ni ñu doon feese ci jëlbeenu koor gi da ngay gis ne jàkk ju doon am ñaar léegi benn ngay am, ju doon am ñeent léegi ñaar ngay am. dana dem ba bu ñu àgg ci mu jëntal ga benn boobu sax day màgg. loolu nag mbokk yi kenn xamul lu mu doon. dañ góorgóorlu ba ni ñu koy tàmbalee nañ koy mottalee noonu yi. kon borom santaani wul woor lii bàyyi lii. naafile yi dëgg la du farata waaye ndolleen la. te naafile mooy li nga xam ne mooy lii tax jaam bi gën a mën a jege borom. ndolleen la loo xam ne dana tax nit ki mën a jege borom. ni ko sëriñ bi di waxee ku ko ci defuti yow mi bàyyi koo ci kër ga ñëw naafile si day da nga naafile ba noppi dem ña nga fa bàyyi woon nga fekk leen lañ doon def nga xam ne day wuñ la dara. ndax bu doon diire guddi gépp it jar na ko de ndax li ci ne ci ab yool ak ci tiyaaba. comme ni ñu ko sangu tedd bi Seydina Muhammad jàngale woon sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu xamoon li ne ci weeru koor day dañ mbébét ak lépp doon ko. kon mbokk yi ñu ngi bàyyiloo xel nañ moytu mu doon weer woo xam ne dafay doon weer woo xam ne njëlbeen bi dañuy góorgóorlu ci li yàlla santaane, buñ demee ba ci digg bar ñu mel na ku yokkat am jullit ku yokkat. yu ñaan suñu borom tabaaraka wa taala nangul ñu weeru koor gi mboolem loo xam ne jaamu nañ ko ci te jéggal ñu mboolem lu ci ay jumte. Astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin.